jërëjëf bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ginnaaw bu nu jiitalee ci ziyaar bi Cheikh Sidil Muxtaar ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér mook mboolem njaboot ak borom Tuubaa gi yëpp bokk yi ñi ngi fii ci kër Cheikh Saliou Mbacké naka noonu tamit amaan nañ mbégte bu baax a baax fii ñuy wax ak yéen tamit doon mbaaram Fawzeyni di barab bi nga xamante ne bii ci la Serigne Touba binde Matlabul Fawzeyni waaye ku ne xam na ne saa bu weeru rajo teroo ci benn fan bi mbokki jullit yi ak mbokki taalibe ak jànkati xasida yëpp dañuy daje fii ci kër Serigne Saliou Mbacké di fi jàng alxuraan ak xasida di yóone yool bi Serigne Saliou Mbacké xam naa nag duñ sore ci wax ji dañuy jox suñ kàddu sëñ Baye Cheikh Gueye rek mu indi tey lan la yëg tey ci bis bu tedd bi. bisimilah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di balu ñëpp àq di bal ñëpp àq ñaan suñu borom boole nu jéggal ci barke Sëñ Tuubaa. yàlla dafa dogal nag ni ko sëñ Murit waxee rek bis bii di bis bi jëkk ci weeru rajab ñu di ko dajee ci kër Serigne Saliou te daa ko def ci diiru bi mu fi nekkee di ko dundalee diggante alxuraan ak xasida ak di ko ñaanal looleet bi mu fi bàyyi ko itam ñi nga xam ne ñoo ko taxawoon ñu nekk fi di ko wéyal ba yàlla dogal tey jii ñu dajewaat fi yàlla nañ fi yàlla daje yàlla nañ ko fi yàgg daje te liñ ci ñaan lépp suñu borom nangul nu ko te jotal la ji yool bi jëmm ju tedd ji Seexuna Seexul Xadiim mi nga xam ne moom Serigne Saliou doon liggéeyal te lépp it suñu borom jotal la ci Serigne Saliou itam moom mi nga xam ni moom mi lañ ko daan defee fi moom mu daa ko ànd ak ñun ñu di ci liggéeyal Serigne bi. ñu di ci sant bu baax a baax xam naa mu mel ni liñ ci gën a sant mooy bokki taalibe yi am nañ ci ak yéeg lool ba bis bi saa bu ñëwee lu jiitu mu ñëw sax danañ ko bàyyi xel. ñu jóge ci ay barab yu bari biir Touba ak yeneen dëkk yi ñëw daje fi li ñu mën ci alxuraan ak xasida ñu daje fi ko di ko jàng di ko addiyaali sëriñ bi kon loolu bokk na ci li nga xamante ni liggéey la boo xam ni taalibe yëpp daje nañ ci di ci góorgóorlu di ko bëgg te am ci pëstéef lool kon li ñuy ñaan mooy yàlla nañ ko yàgg teewe yàgg koo daje yàgg liggéeyal sëriñ bi te li ci sunu jublu lépp di bëggu sëriñ bi yàlla nañ ci daje ak moom. am na at moo xam ne dañoo jàng ba noppi sëñ Modou Mamoun Bousso ñëw fii di jottali kàddu yoo xam ne ci sëñ Saliou la jóge sëriñ bi wax ne nañu góorgóorluwaat bu baax a baax ci jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi ndax mbirum sëñ Tuubaa yëpp ci biir xasida yi la nekk loolu keroog moom la nu soññee kon nu itam nuy soññewaat loolu nu góorgóorluwaat ci jàppaat sëriñ bi waaye jàppaat alxuraan waaye jàppaat xasida yi itam ndax alxuraan moom da doon bëggu sëriñ bi nga xam ne fa mu mos a mën a ne dana fa samp daaray kaamil joo xam ne kaamilu fajar bi ba ci Touba gii nu koy waxe bu fajaree fii ci daaray kaamil danañ jàngub kaamil bu tisbaaree buñ julee tisbaar ba noppi danañ jàngub kaamil bu takkusaanee buñ julee takkusaan ba noppi danañ jàngub kaamil fu sëñ Touba mos a ne noonu la fay saxe Touba gii ci tàmbalee ci jumaay Touba ju mag ji ci daaray kaamil ji fi nekk ba ci yeneeni barab yu ne ci biir dëkk bi noonu it lañ ko saxale ci yeneen barab yi ne ba ca njaareem ak barabi sëriñ bi yëpp xasida yi itam mooy tànki sëriñ bi ndax mbindum sëriñ bee di waxi sëriñ bi jëmm nag boo ko dee topp te gisoo jëmm ja topp tànk ya di ko topp te koo ba fu jëmm ja ne da nga ko fa fekk xasida yi nag ñooy tànki sëriñ bi kon képp koo xam ne jàpp nga ci xasida yi te koo ba te la ko sëriñ bi bëggee nga di kon doxe na nga xam ne loole fu sëriñ bi nekk da nga ko fa fekk te sax yaa ngi ci biir sëriñ bi ndax xasida yi ñooy sëriñ bi kon loolu noo ngi ci soññi suñu bopp di ci soññiwaat ñëpp ñu fonkaat li sëriñ bi bëggoon muy alxuraan ak xasida ak fonk li nga xamante ni mooy ndigali suñu borom yi subhaanahu wa taala nga xam ne moo nu fi bàyyi ngir wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun te li sëriñ bi waxit nee na isil muridu laa yuridu abada xayra daa rahmaan ay su xasida murit a ngoog ne murit daal mooy koo xam ne foo ko fekk ngërëmul yàlla lay wut waaye lu yàlla gërëmut amu ci soxla foo ko fekk lu yàlla gërëm rek lay wut mooy mbiram kon murit a ngoog kon nan góorgóorlu murit gi moom du lenn du ay wax jëf la mooy koo xam ne foo ko fekk rek ngërëmul yàlla lay wut kon noo ngi ñaan li sëriñ bi ñaan ni wa baddilanhu lii rek daak akbara hatta uraaxe kiraamal kubara yàlla nañ ñu ko defal ba ngërëm yi gën a kawe
bokk ci ñi gën a kawe ay ngërëm yàlla nañu ko doolee dimbalee ci barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Saliou te ñu dool ñoo defal ay ndimbal ak xéewalu yaatu saxal nu ci jub nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey Serigne Touba te lépp ñu nangul ñu ko ci barkeb Serigne Saliou barkeb fii nu ni di Fawzeyni barkeb dëkk bi borom dëkk bi darajee Cheikhuna Cheikh Ahmadoul Khadim asalaamaaleykum. mel ni barab biñ koy defee tamit am na barab la boo xam ni ñi yàgg dégg ñëpp dégg nañ ba tàyyi wax sëñ Saliou daana wax ni fii la binde xasida gi ñu wax Matlabul Fawzeyni daal di wax ni jamono yi mu koy bind maanaam gaynde doon na dàq ak mbaam àll di ko dàq ba mbaam àll gi ëgsi ba ci ba ni sërri fi sëriñ bi bu jël ay tànkam sax teg ko ci kaw sëriñ bi gaynde gi taxaw di xool mbaam àll gi di xool sëriñ bi di xool gaynde gi sëriñ bi toog di leen déglu ba mu yàgg gaynde gi daal di jaar ca geewet ni mot dem ba mu demee ba xam ne sori na la mbaam àll gi daal jaar ca geewet kenn ku ne kii jaar geewet kee jaar geewet kon loolu rek doy na sëkk ci ni loolu doy na kaaraange bu baax a baax doy na misaalum ni li nga xamante ni mooy xasida gi nga xam ne mooy Matlabul Fawzeyni fii la ko sëriñ bi binde muy kaarangel Touba ak fu taalibe ne kon loolu nu dolli ko rafet a njort bu baax a baax di ko ci dolli xañ na sunu xam bëriwu ca lool sax waaye loolu bokk na ci li nga xam ne daan ko déggee ci sëriñ Saliou waaw mu daanu ko jotal wasalaamaaleykum